ci doom joo xam ne ci ay conditions particulières mënu ko fi wax yoo xam ne sax ndey ja jabari jàmbur la ah. waaw onze bi lay mën a seytaan. d'accord non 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 ko dalati na loolu nag moom ne comme loolu am na te xamuñu ko te buñ la ko leeralee pourtant day yomb. kon mais d'accord loolu nan la ko l'islam mën a mayee loolu mooy bakkaar bi gën a yées ci bakkaar yi. waaw xam nga da nga ko def traité un traitement primaire. non dafa am beneen traitement bu nekkul le traitement primaire. muy ban mooy par exemple kaaw jaawale dinay am. jaawale. waaw jaawale day nit ki day ñëw ci kër gi ubbi néeg fekk ne fokk na fi jabaram mu fekk fa koo xam ne du jabaram te wutul ndaw sa utu ko bër set ñu gis ni ñoom kat digaale woon ne téere yi indi li ñuy wax iddatul istibra settantal ñu settal ndaw sa ba xam digaale boobu nga xam ne ndaw si utu ko mënta nekk njaaloo parce que ndaw si utul waa ji utul kii ku ci ne foog na kii foog na jëkkëram la nekkal kii foog na ne jabaram la nekkal doom ji ca juddoo ñi nga waaja jë mag ñi ki lañ koy wax kii fakkatalu ka ca fakkatalu moom doom ja day ñëw jour ba ngénte ko jël jabaram yóbbu jël doomam yóbbu waaye ji jël jabaram exemple la il faut ñu xam ne l'islam mais exemple boobu l'islam yow dafa génne exemple boobu kenn waaw du ko gis d'accord exemple boobu bul ne kenn c'est-à-dire que gis nga une information est destinée à être servie ba ñu informé wu gannaaw boo informé wu nag leneen door a xew